barke borom Tuubaa njariñul xaside yi doole xaside yi barke xaside borom Tuubaa yi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqir dafay nangoo dagaan nangul lu lépp lu nu ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqir dafay nangoo dagaan nangul lu lépp lu nu ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noo ngi dagaan ci Mustafa ma nekk Marwata ak Safa ak xaqi Hamdil Mustafa mi yàlla jébbal xarnu bi ak xaqi mboolem ay rakam ak xaqi seen baay yi ñu xam ak xaqi seexi Bambaam ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem murid yépp a ngi tuub tey réccu bàkkaar yi nu juub balu nu bay du nu góob sëriñ bi geesul xarnu bi Mbàkke dangay boroomi mbóot tasak njaboot tawat kiloot ñu def ma ba antal pareet may lapptoo waa xarnu bi aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi ñooma woo ni tawatal te bunu woo saw làmmiñay woo xarnu bi tey jii ma wax ba ne tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ne yureet ci sama xol ci xarnu bi te bul ma tan xam lu ci ñaan ngir li ma bon tey ko añaan murid yi yépp la ko ñaan ngir Mbàkke déggal xarnu bi te bul ma tan xam lu ci ñaan ngir li ma bon tey ko añaan murid yi yépp la ko ñaan ngir Mbàkke dekkal xarnu bi jooy perantal lanu jooy boonu fa bulle nu ne wooy ku nuy yafal ban defi kooy mu dellu naatal xarnu bi gisunu yaay te noo ngi raam ku ñekk yaay day namp maam buural ta boot nu ngalla daam roggani mboolem xarnu bi fobal sa doomi yépp boot ñoomit ñu boot seenu njaboot ku munta boot nga jox ko mbóot ndax yàlla naatal xarnu bi te fob murid yi suturaal mottali jàkke ji ñu naal foo tollu dellu seen xalaal ndax yàlla naatal xarnu bi